Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall gadd Fall góor yëpp naa Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom sëñ Mbaye daa ñëwoon ànd ak ñëpp si Mbaye si Maam Moussa si la parce que sëñ bi xam na ko sëñ Mbaye a ngi nii moo jiite day gis Ablaye si sëñ naa ngi nii moo topp ci moom sëñ si daa ngi nii moo bokk moom sëñ Massé a ngi nii ak sëñ Moura ak sëñ Ba ak sëñ Mbaye ak sëñ Sakko ak Moussa ak mboolem njaboot dañu woon bu jëloon sëñ Alaaji bi doy na démb ca guddi la ne ma su ma faatu woon tey sëñ Amdi Fall ma moom lu mu seex sëñ Assane Fall jox na boppam nag ak mboolem bu jullit ak mboolem aj bi sëñ Ablaye si fas yéene ànd ak yow ci liggéey Cheikh Fall waaye li ci gën a fas mi ngi ñaan yàlla suñu borom naan yu baax yi gaa yi baaxul sa naan lii yàlla na ko yeggale jëm ànd ko yow yàlla na sa borom jàmmal doole la kartan doole la wér ba foo bëgg a yóbbu liggéey bi Cheikh Amdi Khady Fall nga yóbbu ko fa ànd ko kër Cheikh Fall yëpp ñëpp am nañ mbégte seen xel dal na seen yaakaar doole ko jox na la boppam nag wax ko àddina ak àllaaxira di sunu sëriñ yëpp kon am na suñu bopp àddina ak àllaaxira yàlla yàgg amiin sëñ bi ne nungu na la ko sëñ Mbaye nungu na la njébbal gi ak njaboot yëpp nee ñu ngi lay ñaanal baax waaw nee léegi na leen wax bu baax da ngay xaw a def nee ñu ngi ko ñaanal nee jërëjëf jëf nee kon ñu fabuwaat rek sant ak fabuwaat féetliwaat la fa saa yi wéyal liggéey bi na ko Cheikh Abdoulaye Mbacke waxe woon amul tànk ginnaaw tànk kanam lu yokk la rek te moom mii nag nee da ciy dolli ni sëriñ bi jigéen diwul kenn yàlla tëniwul dara ci sëriñ bi loo ci jéem man ko nee foofu rek la jëfal amiin loolu ñaan Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall gadd Fall góor yëpp naa Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara Serifo Fall ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer.